asalaamaaleykum fidèles téléspectateurs de NDAM TV la télé de la victoire comme niñ koy baaxoo di defee jeudi bu nekk ci seen émission seeti docteur tey nag ñu ngi sunu locaux yi de NDAM TV bi am fi invité monsieur Abdou Karim Ndoye nekk infirmier d'état xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo rek wax ñu moom mooy kan monsieur Ndoye ñu ngi lay nuyu. merci beaucoup Sokhna Oumou maa ngi leen di ziare bu baax yéen ñëpp kenn ku si nekk sa tur ak sa sant. di nuyu ñi ma fi fekk ñëpp. man nag maa ngi tudd monsieur Abdou Karim Ndoye comme ni nga ko waxee. nekk infirmier diplômé d'état. consultant formateur en même temps coordonnateur des études dans un institut de technologie médicale 6 à Sébikotane. donc voilà et exerçant la profession d'infirmier d'état. ok jaajëf comme ni mu ko waxee nii rek tey nag ñu war a waxtaanee ci wàllu hypertension artérielle xam naa bi ñuy jiite rek moom mooy que ne monsieur Ndoye lan nga ñu mën a wax ci wàllu hypertension tey boo ñu koy doon définiral lan nga ñu siy expliquer. voilà très bien déjà di la féliciter si choix bi nga am jëmale ko si hypertension artérielle parce que déjà nekk na maladie boo xamante ne sonal na lëmbe na lool askan wi et que ça fait des ravages actuellement donc hypertension artérielle nag pour définir ko ma lay wax déjà c'est une maladie cardiovasculaire suñu nee maladie cardiovasculaire mooy feebar boo xam ne dafay laal xol bi mais également vaisseau sanguin donc vaisseau sanguin dafay intéressé ñaari couches yi nga xamante ni moo si gën a remarquable benn muy artère benn muy veine donc hypertension artérielle comme son nom l'indique y a la notion artérielle vaisseau sanguin bi la ëpp lu muy intéressé muy artère bi alors nan lay demee si artère bi mooy que bu ñu nee hyper y a la notion hyper mooy yéeg na lan mooy yéeg ñu ne circulation sanguine bi loolu la ñuy woowee pression artérielle donc circulation sanguine boobu di yéeg moom la ñuy woowee hypertension artérielle li ko mën a yéegal bari na raison pour laquelle am na si ñaari fàcc pour ñu ràññee ko hypertension artérielle yu existe benn bi dañ koy woowee hypertension artérielle essentielle mooy bi nga xamante ne dans 95% de la population ñi amee hypertension moom moo leen sonal mais hypertension artérielle essentielle boobu nag c'est chronique c'est une maladie chronique boo xam ne du wér donc traitement bi à vie la donc xamoo exactement cause probable bi y a peut-être un problème d'hygiène de vie d'hygiène alimentaire donc de ce fait dafay chronique si yow et que le remède doit être à vie beneen bi moom mooy hypertension artérielle secondaire hypertension artérielle secondaire mooy hypertension bi nga xamante ne dafa am feebar bu làqu si ginnaawam et que boo gisee feebar boobu nga xam ne mu ngi làqu si ginnaawam di nga mën a traiter hypertension boobu léegi nag ni ma la gën a mën a décortiquer hypertension pour nit ñi mën ko xam dama lay jox exemple bu ndaw si robinet yi nekk si kër des fois da ngay dégg ñu ne pression bi yéeg na et que pression bi yéegee boo ubbee robinet bi di nga gis benn bruit bu muy def parfois donc ce qui veut dire que c'est anormal c'est la même chose avec l'être humain bu pression bi yéegee ce qui veut dire que c'est anormal mën na wàcc bu dee wàcc mooy contraire hyper day boo dañ naan hypo dootul nekk hyper mais hypo lay doon bu si mën a am ñaari yëpp ay feebar lay doon jaajëf ci explication bu leer boobu nga ñu indil ci wàllu hypertension xam naa tey jii boo ñu doon wax signes yi naka lay manifesté woo ci nit ki ba mu xam ne kat man mii kat dama amee tension lan nga ñu ciy indil. waaw léegi manifestation clinique yi nag dafa nekk manifestation yoo xamante ne dañ ko ñàkkal fayda ci population bi parce que dafa nekk ay signes yoo xamante ne day faral di dal nit ñi donc signe pathognomonique maanaam yi remarquable par rapport ak feebar bi benn bi mooy li ñuy wax céphalée donc day indi parfois ay mettitu bopp donc day faral di dikkal nit ki nga xam ne dafay am tension ay mettitu bopp yu tar beneen bi mooy dafay am parfois vertige vertige mooy koo xamante day jékki-jékki di miir day miir bu baax a baax beneen mooy parfois day mel ni nopp yi dafay riir day mel ni dañuy wëndëng si biir nopp yi donc loolu la ñuy wax souvent les bourdonnements d'oreille beneen bi mooy day am flou visuel bët yi day mel ni kuy lëndëm des fois mu mel ni ay weñ yuy naaw wala mu gis ay biddewu bëccëg donc yooyu bokk na si ay signes am na yeneen i signes mais 4 signes yooyu ñoo gën a remarquable par rapport ak si yeneen signes yi bokk na si palpitation mooy ko xam day rythme cardiaque day accéléré day gaaw wala muy gaaw a sonn muy sentir oyof si yaram donc yooyu mooy signes yi nga xamante ni nit bu ko gisee que ni am na si moom waru ko ñàkkal fayda waru ñoo nekk di jël ay paracétamol entre autres faudra que mu gaaw dem gisi kër docteur ñu xool lan moo nekk si moom. ok kon yooyu manifestation maanaam yooyu signe dañuy wax ne boo ko gisee si sa yaram wala nga gis ko si mbokk mu la jege rek dawal gaaw seeti docteur xam naa ci foofu docteur ba tey lan la ñuy mën a wax ne moom mooy cause yi parce que hypertension nekk na feebar bu nga xam ne parfois dañuy jikki saa gis ku nga xam ne day tëb rek commencé man de dañ ne ma démb sama tension bi daa yéeg wala dañ ne ma démb sama tension bi daa wàcc
te man sentiruma dara sama yaram est-ce que am na cause réelle bu nga xam ne mën nañu wax ne lii moom mooy cause hypertension. Par rapport à ces causes, dafay renvoyer un peu si ce qu'on appelle les facteurs de risque cardiovasculaire. Les facteurs de risque mooy ay prédispositions yoo xam nit ki moo ngi siy nekk. Et que bu si nekkee rek mën na ko yóbbee mu am hypertension artérielle. Donc facteurs de risque yooyu mën nañ ko xaaj si ñaari fànn. benn bi c'est ce qu'on appelle les facteurs de risque modifiables mooy changeable. loolu nit ki si boppam moo koy teg boppam au cours de sa vie par rapport à ses habitudes alimentaires, par rapport à ses hygiènes de vie. beneen bi mooy les facteurs inchangeable muy ce qu'on appelle les facteurs non modifiables kooku nit ki mënu si dara. dafay sax si moom. ñu njëkkee d'abord si causes yi nga xam ne mooy lié avec les facteurs de risque modifiables. bari na lu koy waral mooy consommation anormale par rapport à ces alimentations maanaam mauvaise hygiène alimentaire. maanaam lekk gi ñuy lekk daal waaw gi ñuy lekk lu si bari. foofu bokk na si source yi nga xamante ne moom mooy causé. bi si njëkk. mooy ki nga xamante ne dafay consommer xorom su bari. loolu bokk na si li nga xamante ni mën na ko indi. beneen bi mooy si ki nga xamante ne dafay stressé de trop. bokk na si facteur de risque modifiable yi. ki nga xam ne mooy stressé moo ko teg boppam. effectivement fekkoon ne amoon na benn gestion de stress bu mu doon joué xëy na mën na si mucc. mais stress bokk na si li nga xam ne dafay yéegal tension. bokk na si li nga xamante ne mooy obésité mooy yaram bu bari. yaram bu bari bokk na si li yéegal tension. beneen bi mooy dyslipidémie bu ñu ñëwee dyslipidémie mooy koo xamante ne dafay am problème cholestérol maanaam cholestérol bu yéeg. et que cela mu ngi jógee si alimentation yi nii trop. Sénégal bari na aana. ñi utiliser trop de sucre. trop de sel trop d'huile. effectivement donc yooyu ñooy def ravage donc dyslipidémie bokk na si li foofu. beneen bi mooy sédentarité. mooy ki nga xamante ne du yëngatu. dafay toog lekk naan mel ni faaleen bu lekkee ay ginaaram ba pare rek balaa muy gën a mën a lekk guddi jot 30 minutes après mu tëddi effectivement malheureusement donc doo sport doo def dara maanaam lekk rek tëdd baaxul déjà dañuy def ay précaution mooy di teel a reer mooy liy gën si yow tubaab 18 heures lay reer à partir de 18 heures dootul lekk normalement suñuy organisme à partir de 21 heures waratu fonctionne dañ ko war a bàyyi mu noppal et que bu fekkee na nag ñuy ko ne lekk 22 heures 23 heures y a problème. beneen cause bi mooy les facteurs de risque non modifiables yi nga xam ne c'est inchangeable mënuñu koo changer. benn bi mooy âge. puisque ñuy gën a jëm mag. puisque ñuy gën a exposé wu di am hypertension artérielle. parce que suñuy organisme dañuy màgget. et que dootuñu mën a assurer fonction yi ñu daan. effectivement. beneen bi mooy le sexe prédominance masculine. góor la ëpp lu muy daal. góor ñi ñooy ëpp stress. surtout yor njaboot problème yaa ngi sax. waaye donc loolu. yaa ngi ñu tituwaayee de. voilà donc moo ngi noonu góor ñi. moom moo ëpp par rapport ak pourcentage bi ñuy xayma te jigéen ñi par rapport ak feebar bi ñu naan hypertension artérielle beneen bi mooy héréditaire maanaam dañ koy fekk si ay famille nit ki nga xamante ne ay parents am nañ ko wala ay arrière grand parents moom il est prédisposé ça ne veut pas dire que à 100% daf koy am mais il est prédisposé mais il peut être héréditaire ça peut être héréditaire mais ça ne veut pas dire que ni à feebar la chaque bu ñuy fois wàlle la waaw tout le temps dans un gène wàllu du loo xam ne dañ koy wàlle mais loo xamante ni mën nañ ko doon ok yooyu mooy li nga xamante ne mooy facteur de risque. sànq sax maa ngi doon bëgg indiwaat sama question mooy que ne taux de pourcentage bi ba xam ndax indi nga ko léegi maanaam góor wala jigéen mag wala ndaw ñën la ëpp ñu nga xam ne ñoom la gën a sonal ci population bi. population bi nag gis nga hypertension artérielle. da nekk feebar boo xamante ne. bariwul lu muy sonal jeune parce que jeunes yi ñu ngi en activité bariwul lu mu leen di sonal ñu muy ëpp lu muy sonal mooy mag ñi nga xamante ne ils ont au-delà de 40 ans ok jàpp 45 ans ñooñu li ëpp lu ñuy sonal beneen bi mooy xale yi bu fekkee ne également seen alimentation baaxul ça ne veut pas dire qu'ils sont épargnés ok ça ne veut pas dire que ni bon daal wàllu dund gi daf ciy am solo daf ciy impacté bu baax a baax a baax jamono ji ñuy nekk nii toggin gi doy na waar bouillon yu saf yi bouillon yeeg yooyu donc yooyu yëpp ça fait partie des causes bon loolu mën na indi cause ci hypertension absolument mën na indi cause bu baax a baax si hypertension par rapport ak alimentation tey jii li tax maanaam parfois dañuy gis ne jigéen ñi nga xam ne dañu nekk en état ñoom dañuy gaaw remarqué ci ñoom tension surtout buy yéeg sax te da nga jékki saay am na fu nga xam ne boo fa tolloo dañuy gis ne sa yaram bi day commencé di néewi sa tànk yi commencé néewi est-ce que mën nga ñu wax phénomène boobu mën nga ñu cee indil tuuti rek lan moo koy indi phénomène boobu nag day xaw a génn tuuti si gaamu feebar bi ñu naan hypertension artérielle dugg si côté obstétrical maanaam bu ñu nee côté obstétrical mooy jigéen ji wéru yi nga xamante dafa nekk en état kooku parfois dafa am feebar bu ñu naan prééclampsie feebar la boo xamante ni jigéen ji wérul rek lay daal moom éclampsie ñoo yem bu ñu nee pré mooy avant
d'éclampsie feebar la boo xam dafay yóbbu si nit ki muy am crise d'éclampsie boobu mu ngi manifesté woo par ces signes hypertension artérielle tension bi day yéeg beneen bi mooy day am protéinurie maanaam boo xoolee si biir saw mi da nga koy gis ay protéines ñu defee analyse protéinurie beneen bi mooy day am œdème mooy néewi ngay gis donc c'est dû à ay infiltration excès de liquide à l'intérieur de l'organisme moom mooy waral muy am néewi boobu léegi looloo waral nag tension bi di yéeg si ñooñu mais ça ne veut pas dire que ni dañoo am tension bi sax après accouchement mën na régresser après une bonne évolution et une bonne suite. ok loolu moom soxla woon naa nga gën ñu koo leeralal bu baax a baax parce que dañuy gis ne tout le temps dañ koy jàmbat dañ ñu wax naan jigéen ñi ëpp si ñi wan lor dañuy amee tension mais comme ni nga ko waxee rek gën naa leer tey jii nan lañ mën a def ba tension sa pression artérielle wàcc tey jii bu fekkee ne man dama amee hypertension ma gis ne kat tension bii ma amee mu ngi yéeg nan laa mën a def ba sama tension wàcc te du ma jot a yegg kër docteur waaw pour sa tension wàcc te doo yegg kër docteur mën na nekk mais il faudra que mu am aussi accompagnement médical maanaam mën na nekk si kaw mooy premier volet traitement bi boobaa tension pour wàcc ko dafay dugg si volet traitement maanaam remède traitement bi dañ koy subdiviser en deux parties benn mooy les régimes hygiéno-diététiques bu ñu nee régime hygiéno-diététique dafay dellu si wàllum alimentation ak wàllum hygiène de vie alimentation mooy foog nga xam li ngay lekk maintenant nit ki nga xamante ne am nga tension wala bañ nga ko am dugg si cadre prévention maanaam pour jéem a lutter contre feebar boobu avant mu lay dal da ngay xam li ngay war a lekk segg ko settantal ko li ngay lekk mu daan riche en gras en sel ak en sucre nga wàññi ko bu baax a baax loolu lañ naan régime hyposodé d'accord hypoglycémique en plus hypocalorique il faudra aussi ngay def activité physique régulière ngay nekk koo xam da ngay yëngatu bañ a toog sédentarité boo xoon naa la ko si pause bi bokk na si li nga xamante ne daf koy indi mais aussi di lekk ay fruits di naan ndox mu bari di éviter stress loolu boo ko defee ay régime la yoo xamante ne dafay bokk si traitement bi même boo demee seeti kër docteur dinañ la wax loolu il faudra mënul ñàkk si sa traitement waaw loolu bokk na si li nga xamante nit ki mën na ko def pour wàcce tension sa biir këram te du aaju mu dem kër docteur mais tension nit ki ka am il faudra mu seeti kër docteur parce que dafa am ay médicaments yoo xamante ne c'est visé à rabaisser la pression artérielle et que pour cela kër docteur ngay dem ñu defal la ay traitement yoo xamante ne moom mooy wàcce tension traitement yi nag pour simplifier ko bari na comme que tension dafa différencier traitement yi aussi c'est différent du benn garab rek mooy wàcce tension am na ay différentes classes am na yoo xam ne ñu ngi koy woowee les diurétiques loolu mooy favoriser élimination nit maanaam di ko tuurloo ndox lu bari pour wàññi xorom si am na si yoo xam ne ñu ngi koy woowee bêta bloquant médicament yoo xam ne si xol bi lay agir pour wàññi rythme bi muy dawee am na yoo xam ne ñu ngi koy woowee les inhibiteurs calciques yooyu ay médicaments la yoo xam ne mu ngi intervenir si biir artères yi pour wàcc ko c'est ce qu'on appelle les vasodilatateurs parce que dafa am si biir tension bi une vasoconstriction maanaam tension paroi artérielle dafay wàññeeku de calibre de ce fait vitesse pression artérielle dafay yokk pour compenser wàññi ko médicament yooyu nag vasodilatateur la maanaam c'est pour mu yaatalaat ko pression mën a normal loolu la ñuy wax les inhibiteurs calciques am na yeneen médicaments yu ñuy woowee les inhibiteurs de l'enzyme de conversion ak les ARA2 maanaam les antagonistes récepteurs de l'angiotensine 2 yooyu ay médicaments yuy agir la au niveau hormonal à aldostérone pour wàccewaat surtension dama la koy jox mu ngalaab garab yooyu noonu exemple bi ma la koy jox dama koy misaale ak ngalaab xaw ma ndax xam nga ngalaabu fas waaw xam naa ngalaab ñuy takk seen ci gémmiñ di ko xëcc médicament yooyu day mel ni dañ koo takk si nit pour wax xol bi ak artères yi def leen dànk ok ok tey jii est-ce que mën nga ñëw wax feebar bi bu demee ba à un certain moment am na yeneen jafe-jafe yu mu mën a indi si dundu nit ki wala avant ñu yegg si danger parce que parfois dañuy gis ne feebar bi à chaque fois nit ki bu ko amee bu ñu bàyyee tuuti rek am na beneen feebar bu muy indi muy AVC léegi nag ñoom ñaar lan lañ bokk baay wala dañ bokk ndey ak baay effectivement loolu dafay dugg ci cadre évolution et complication wu feebar bi évolution boo ko déggee mooy feebar bi nan lay évoluer à long terme ak au court terme alors évolution bi c'est favorable bu fekkee ne teel nañ koo dépister teel nañ koo faj mais aussi mu ànd ak mesure hygiène de vie bu normal boobaa évolution bi dina baax pression mën na normalaat nit ki commencé waat ay activités sans problème mais mën na évoluer vers des complications bu fekkee ne dañ ko ñàkkal fayda teelu dem seeti kër docteur traité wu ko ba pare respecté wu régime am
wa ilaa mu seeti kër docteur ñu bindal koy garab wax ko régime bi mu jël ko mais mu dem naan tuuti affaire bi sedd mu bàyyi garab yi alors que hypertension artérielle traitement à vie la bu ko see ba installé amatul arrêté traitement bi chaque jour da ngay jël ce traitement alors bu fekkee na nag kooku noonu day sàggane feebaram mën na évoluer ce qu'on appelle des complications mooy yi ngay wax complication nag bu ko see ba installé wu mën na laal différents appareils dans le système de l'être humain mën na laal appareil système nerveux ce qu'on appelle des complications neurologiques indi li ngay wax AVC muy accident vasculaire cérébral qui est très redoutable et très très présent dans les complications de l'HTA beneen bi mooy mën na indi ay problèmes cardiaques maanaam li muy nekk feebar xol ak feebar buy laal vaisseau sanguin yi mën na intéressé wu xol yi dans ces complications indi ce qu'on appelle les infarctus du myocarde communément appelé arrêt cardiaque di ngeen ko dégg jékki-jékki rek dox daanu dee loolu la ñuy wax arrêt cardiaque mën na indi des complications par des répercussions au niveau rénal indi ce qu'on appelle des insuffisances rénales moom tension mën na yóbbu nit ki mu commencé am ce qu'on appelle des rétinopathie diabétique ou bien même glaucome yóbbu nit ki mu ñàkk ay bëtam dootul gis moom tension mën na yóbbu nit ki également dans toujours les complications neurologiques am ce qu'on appelle des neuropathies périphériques parfois mooy ñi nga xam ne ñu naan sama tànk yi day mel ni ay sànq lañu si dox day mel ni kuy maas loolu feebaru neer la feebaru neer yooyu bokk na si complication HTA mën na indi ce qu'on appelle des athérosclérose mooy complication yi nga xamante ne graisse gi ñooy commencé dugg si paroi artérielle di ko xaw a fat léegi loolu la ñuy woowee athérosclérose bokk na toujours si complication bari nay complication yu bon yoo xamante ne mën na ko joxe moom tension bon ci foofu rek duggaale ci danger yi nga xam ne moom lay jur danger yi moom mooy complication surtout danger yi nga xam ne ak nit ki risque dundam fan lay toll parce que li nga wax ni dina dem ba dina rey effectivement moom mooy danger fatal bi te li nga fi wax moom mooy que ne dafa am lu vital ci nit muy le cerveau le cœur ak la respiration ak rein yi sax waaw loolu la ñuy woowee les organes nobles waaw boo gis nga déggee ñu ne organe noble mooy organes yi nga xam mënul mucc ñàkk si nit ki rein mënul ñàkk si nit donte ne benn la mën nañ dundee ak benn rein c'est bien possible cerveau mënul ñàkk si nit xol mënul ñàkk si nit loolu moo tax ñu woowee leen ñoom ñett ñoon les organes nobles bon tey bëgg nañ nga duggal ñu ci lan mooy danger bi fan la toll à ce moment là fan lañ toll ci danger ak kañ la tension artérielle di nekk danger bu mag ci dund nit ki déjà mu ngi nekk ci danger bu mag ci nit ki ci ki nga xamante ne xamu ko ki nga xamante ne xamul luy tension muy ignorance kooku danger la ci moom yaa ngi nekk au périphérique xamoo li hypertension yaa ngi gis ay signes nga banaliser ko tey jékki-jékki daaneel la AVC ñu yëkkati yóbbu la hôpital et AVC bokk na ci complication maanaam pour simplifier danger yi mooy complication yi ma la cité léegi mooy danger parce que ku nekk xam na insuffisance rénale xaw ma ndax ñu ngi koy dégg maanaam amaana dégg bi ñu koy dégg xamuñu ko exactement looloo tax ñu banaliser ko insuffisance rénale am na ñaari pàcc benn bi c'est aigu boobu mën nañ ko traité si kaw nga gis la ko waral benn bi c'est chronique mënoo ko traité ñàkk mën traité bi nga koy ñàkk a traité et que rein bi c'est un organe noble et vital boo xamante ne daf koy liggéey bu am solo si nit di segg lépp luy déchet di ko génne bu fekkee ne dem na ba indil la complication insuffisance rénale par exemple faudra ngay def dialyse moom moo waral ngay dégg ñu naan dialyse du lenn lu dul loo xamante ne rein bi moo ko daan def mënatu ko def machine koy def xam naa dinañ ci gën a ñëw sax def ci émission bu gën a yaatu ci loolu incha allah tey jii est-ce que mën nañu xayma taux de pourcentage bi ñi nga xam ne ñoom ñoo am diabète asafra hypertension fii si Sénégal waaw wala zone bi nga xam ne moom lañ nekk muy zone de Rufisque bi est-ce que mën am nañ benn taux mën nañ xayma ne kat ñii kat ñoo ko jeunes yi ñoo naam ka ne wax nga sànq ne mag ñi ñoom ñoo ko ëpp mais est-ce que xam nañ taux bi exactement taux bi nag ce sont des études épidémiologiques yoo xamante ne des agents épidémiologistes dañ koy def di ko xayma année bu jot lëkkaloo si ak hôpitaux yi voilà loolu moo ñuy permettre ñu xam exactement pourcentage léegi comme ni ma la ko waxee à l'introduction il y a 95% de la population ñi nga xamante ni ñu ngi souffrir HTA essentiel maanaam boo boolee ñi nga xam ne am nañ HTA yëpp 95% essentiel la essentiel bi mooy chronique bi nga xamante ni du wér traitement à vie la beneen bi 5% yi si des mooy secondaire bi da ngay xool exactement lan moo ko waral faj
boobaa tension bi day wér mais boo xoolee si Sénégal mën nañu wax ne 30% de la population maanaam téeméer yoo jël fanweer yi n'est-ce pas 30 xaw ma mooy fanweer n'est-ce pas fanweer yi ñu ngi souffrir hypertension artérielle daanaka buntu kër boo fëgg am na ko fi souffrir hypertension artérielle wala diabète ay comorbidité yoo xam ne yu ñàkkal fayda la mais yu grave te yu def ay ravages surtout 30% de la population sénégalaise souffre actuellement de l'hypertension docteur li du fondoo si nag bi ajandoowu ci kii xam naa dañuy lay bàyyi rek nga indi mot de la fin ak conseil yi nga xam ne moom ngay joxe pour ñi nga xam ne ñoom ñoo ko am ak ñi nga xam ne amuñu ko ñu moytandiku bu baax a baax surtout ci wàllu alimentation bi parce que à chaque fois booy wax damay gis ne da ngay insister ci côté alimentation lekk gi moom xam naa ne ñun mënuñu koo bàyyi mais waaw mais nañu xool nu ñuy wàññi nu ñuy def rek incha allah rabbi c'est ça donc loolu dafay dugg si dans le cadre de la prévention et de la sensibilisation donc dañuy sensibiliser askan yi tey jii muy askanu Rufisque yëpp sensibiliser waale également askanu Sénégal yëpp surtout àdduna bi yëpp parce que yàlla moom diaspora également effectivement donc ñu xam ne tension du feebar bu ñuy ñàkkal fayda nekkul feebar bu ñuy doyadal feebar la boo xam ne ay signam xëy na ñàkkal nañ ko fayda parce que dafay faral lu muy dal nit ay mettitu bopp ay miir xam nga bari na lu muy dal askan boo feebaree boo paluwee sax ñu wax na la métti demal si benn maam mu ngi si côté bi mu moccal la bopp bi à un moment donné ñu ne dama jëli paracétamol dina sedd nga yooyu ñuy ñàkkal fayda c'est looloo tax ñu tuddee que le tueur silencieux le tueur silencieux dafay continuer di propager wu di évoluer wu et en stade avancé de flèche loolu si mën dara donc damay woote askan yi ñu xam bu fekkee ne gis nañ signes yooyu ñu énoncé au début si ñoom nañu fàggu jug dem seeti kër docteur et c'est très facile la dépistage dépistage bi mën nga ko dem pharmacie bi nekk à côté ñu xoolal la sa tension artérielle mën nga dem si poste de santé ñu xoolal la sa tension artérielle amul loo fay fay mën nañ la ko may vraiment donc lu yomb la wa ilaa li gën a gaaw bu fekkee ne am nga moyen utal benn appareil nga bàyyi ko sa kër à chaque fois ngay consulter sa tension c'est très facile donc loolu mooy cadre sensibilisation prévention bi nag day dugg si alimentation bi ak si hygiène de vie il faudra ñu xoolaat li ñuy lekk lan la seen suñu mbokk jigéen yi nekk si waañ man laay gën a woowaat xoolaat li ngeen di togg bouillon yi bari na moo tax feebar yi bari na góor ñaa ngi dee jigéen ñaa ngi am ay problème gynécologique ñu ngi dem ci spécialité gynécologique di xool yan traitement la ñuy am pour mën a am doom yooyu yëpp alimentation moom mën na ko indi tension bi mooy wax ji parce que moom moo nekk tey suñu thème am na yeneen ni maladie yoo xamante ne alimentation yi mu ngi à l'origine waaw am na yeneen yoo xam ne fii lañ buñu gisee fii la ñuy fanaan il faudra kon ñu xoolaat suñu alimentation bu baax a baax loolu lay woo askan bi ñu bàyyi si xel incha allah aco cadre remerciement yi voilà remerciement man dama leen di jaay lëfal si initiative bi ngeen di am moi aussi maa ngi leen di remercier par rapport ak invitation bi ngeen ma invité qui me permet ma mën a partager si def bi nga xamante ne xam-xam la bu yàlla def suñu population bi ñu mën ko jariñoo ñun ñëpp parce que loolu moo nekk ñuy tax agent de santé bu nekk ba war di partager di war di sensibiliser li nga xamante ne moom mooy xam-xam par rapport ak population bi ñu mën ko jariñoo bu baax a baax a baax donc di lancer appel également à toute la population rufisquoise ñu xam exactement lan mooy saytu seen wér-gu-yaram mën a def dépistage par rapport ak hypertension artérielle mais aussi ak d'autres maladies maa ngi aussi remercier waale sama waa kër sama papa ak sama yaay sama soxna sans oublier sama doom di remercier également l'institut technologie médicale bi nga xamante ñu ngi à Sébikotane muy benn école de formation boo xam ne c'est privé donc qui forme des infirmiers des sages-femmes des assistants des aides mais également des délégués des vendeurs en pharmacie donc pour toute personne yi nga xamante ne souhaité nañ def formation dans le monde médical donc mën nañ ñëw fële si Sébikotane incha allah maa leen di invité jeex na également pour ngeen ñëw également def visite de proximité am benn problème incha allah donc loolu laa amoon si lu may tàggatoo ecce di ko jaajëfal bu baax a baax monsieur Karim Ndoye di ko remercier moom it ci disponibilité bi ak yembal bi nga xam ne moom la ñu yembalal suñu émission ba mu mën a sotti tey di remercier ñi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ci émission bi ba mu sotti ku si mel ni monsieur Ibrahima Sarr duñ ko fàtte mukk benn yoon di remercier suñu technicien yi nga xam ne ñoom tamit ñoo jàpp ci liggéey bi ba mu mën a yemb lii moo nekkoon seen émission seeti docteur di santé et bien-être ki leen ko doon defal di Sokhna Oumou Diouf dig daje ba beneen yoon incha allah